asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloog ñoom gannaaw bu ñu leen nuyoo ndokkee leen ci shahru rajab yi nga xam ne ci la ñu nekk jot leen itam nuyoo barab bi nga xam ne fi lañ nekk muy Daaray Kaamil di leen xamal ne bis bi tey dañ doon daje boo xam ne mi ngi jëm ci liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ bi di Cheikh Mouhamadou Mountakha sumb mu jëm ci mbirum université bi ak jàngu bi nga xam ne moom la fas yéene fi liggéeyal lislaam liggéeyal ko jullit yëpp muy liggéey bu am solo boo xam ne liggéey la boo xam ne yaakaar yu bare mi ngi ci te yàlla na ko yàlla dëggal te yàlla dana ko dëggal incha allah mu fekke ko ak jàmm noonu ci suñu bopp ñu fekk ko ndax sëriñ bi liggéey bi daf ko réyal lool te it dafa nekk ci xolam mu nekk loo xam ne bëgg-bëggam boo xam ne daf ci bëgg a liggéeyal xam-xam te xam-xam ku koy liggéeyal yaa ngi liggéeyal diine ndax xam-xam mooy cosaanal diine xam-xam it mooy kuy liggéeyal sëñ Tuubaa ci xam-xam nga koy liggéeyal ndax sëñ Tuubaa ci xam-xam la doon liggéey moo tax Cheikh Mouhamadou Mountakha gis ngeen liggéeyam bi nga xam ne moom la gën a fonk mu gën a rëy ci moom moo di daara ji nga xamante ne moom la fas yéene taxawal daara ji nag alhamdulilah rabbil alamin ba ko sëñ bi tàmbalee ba léegi si mi ngi doxinu rafet woo xam ne ci njiital sëñ Ahmad Badawi bi nga xam ne moom la ko teg ci loxo mu teg ko ci loxol Rawdu Rayaahiin di mbootaay googu nga xam ne ci wàllu xam-xam rek la mas di yëngu ba ñu xëy fab lii lépp teg ko ci seen loxo liggéey bi dem na ba egg foo xam ne ñu bari séentu wuñ ko woon ñu bari itam bett na leen ba fii ñu toll mi ngi mel ni ko sëñ Ahmad Badawi waxee toll na ci bañ dem ba fas yéene defar am na bâtiment yoo xam ne daanaka pare na daanaka itam mënees na caa tàmbale sax jàng loolu nag mu mel ni kon mbir mi ngi jege si moo taxoon tey jii ñi nga xam ne ñoo di ay jàngalekat te nekk ci biir Touba nekk ci biir dëkk bi yor ay jàngukaay ñu daje woon fii di wane seen yéene ak seen pas-pas ci bëgg a taxawu sëriñ bi ci liggéey boobu ndax xam ngeen ne jàngukaay yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi di majalis yi di madaris yi ñooy ñi nga xam ne ñooy reeni université bi ndax ci ñooñu la université bi di jëlee ñi nga xam ne ñooy war a jàng ëllëg ci université boobu kon ñooñu tey jii ñoom ci seen bopp ñoo daje woon fii tey jii ci Daaray Kaamil ngir bëgg a wane seenug ànd ak seenug booloo ak seenug jàppoo ci fas yéene nekk ci wetu sëriñ bi jàppale ko ci liggéey bii ci wàllu xam-xam lépp loo xam ne mën nañ ko doon ko def démb ak barki démb loolee ñu fas yéene wéyal ko fas yéene itam luñ ci doon def rek ñu gën ko yokk loolu tey moo waraloon mboolem ñi nga xam ne ay borom xam-xam lañ ñu daje woon ci jotaay bi tey jii di waajal liggéey bu am solo boobu nga xam ne moo di daara ju mag ji loolu nag mu nekk loo xam ne waxtaan nañ ci wàllu gu nekk yéene yi ci sëñ bi am yëpp ak yaakaar yi ci sëñ bi am yëpp xamal ne itam moom daf koo def ngir dëgëral lislaam daf koo def ngir bëgg jullit yëpp xam ne noonu mu ko waxee xam-xam jombul kenn ku ne war ngaa fexe ba xam-xam jombul kenn ku ne da ngaa war a fexe ba góorgóorlu ba xam kon daara jooji sëñ Tuubaa doon ñaan googu ñi ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu nangoo ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mii nga xam ne moo fi nekk di mujaddid boo xam ne dafa dikk ngir tëjdid lépp loo xam ne moom la fi sëriñ bi doon def loolu nu jóg laxasaayu nekk ci wetam guddi nekk ci wetam bëccëg fas yéene fu mu joxoñ rek ñu ne ko foofa la te fas yéene lañ ca man lépp ci zaahir ak baatin loolu danañ ko ci def ba loolu nga xam ne moom la bëgg mu am ndax bëgg-bëggam mooy bëgg-bëggu sëriñ bi bëgg-bëggu sëriñ bi mooy bëgg-bëggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg-bëggu yonent bi mooy bëgg-bëggu yàlla kon loolu nag ñu ngi ciy woo ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu